sëñ bi sama dernière question actualité mooy gis nañ fi fan yee passé benn marbu mu tudd Sidibé jàpp benn femme ray ko def ko ci saako sànni ko fële ci jëm ñaajo tey buñ ne sëriñ rek xëy day dem ci sëriñ yëpp tey lan lañ mën a organiser woo tey ba yooyu noonu yëpp jóge fi actuellement. waaw dañ naan benn faux marabu mais du marabu. marabu moom du rey kenn au contraire day fekk ku ñuy bëgg a rey sax mu dimbale la. wax naa ko ci yeneen site ne woon naa état bi bu defoon liggéeyam rek yëpp du am parce que Sénégal amul kubéer boo amul passeport dugg boo amee passeport dugg boo ko amul dugg boo amul carte d'identité dugg boo ko amee dugg ba pare ñëw installé wu fi gën a bokk ci doomu réew mi. te fii boo dëkkee Sénégal Gambie gi boo fa demee jotee Gambien bu ñu la jàppee dañ lay dóor ba ngay bëgg a dugal la ci kaso. waxuma la ak Mauritanie waxuma la ak Maroc waxuma la ak Amérique waxuma la ak France Sénégal rek ngay jotee ak étranger dem ci sa police sa brigade du ñu laaj sax lu xew dañu naan sénégalais bee tooñ jël leen yóbbu loolu ni muy avancé kooku amul lu may wax ci moom li may wax ci moom rek mooy ana nafsa bin nafsin wal ayna bil ayni wal unfa bin unfi alxuraan nee na ku rey nañ la rey. mais est-ce que jotul tamit sëriñ si nga xam ne ñoom fétiche ay fétiche la ñuy def. dañuy fenn xamuñ dara dañuy fenn parce que bëri nañ fi actuellement te. mooy li ma lay wax dañuy fenn ay fétiche ak yooyu doxut gis nga fétiche dañuy fenn ñi koy wax ñëpp xamuñ ko mënuñ ko wallahi al azim fii Sénégal ñi koy wax ñëpp dañuy fenn ñoom ñëpp laa wax nag ñoom ñëpp laa boole wax ji dañuy fenn tilleen gi la ñuy dem jënd seen yu xonq ñëw dugg ñu dëpp leen caméra yi ñuy fen rek naan mën naa soppi lii waaw mën ngaa soppi xaalis doo dem soppi ko benn nga téye ko lekk ko mu jeex benn mais mën nga koo def ba pare di fen ah ins bi ku ëpp sa morom bës rek lañuy ñoom ñooy wërante damay xar géej gi kii ñëw ne mën naa julli ci géej gi kii ñëw ne mën naa def tajaliyaat nangam ci géej gi maanaam chaque jour rek bës la ñuy bëgg bës bu leen Sénégalais yi di seetaane loolu nag moo war a arrêté ñu wax nit ñi xam-xam aussi tamit yéen journalistes yi ma leen koy ñaante yàlla tax yéen xam ngeen sëriñ su man ak su mënul bàyyi leen nit ñi ngeen di dofloo xam ngeen ñi man ak ñu mënut wallahi azim bu ngeen génne seen buntu kër gii su dee mënuma ay ree ngeen di def su dee mën naa da ngeen joxante loxo ne kii buñ fi gëcc parce que nit bu waxee rek dofoo leen xam ngeen su ngeen ko fekkee fi mu nekk dofoo leen xam ngeen su ngeen fekkee ay commencement am dofoo leen xam ngeen waaye ñu ci bëri ñooy bëgg di may ñooñu bës te xam nañ ne ñooñu xamuñ dara billaahi xam nañ ne xamuñ dara lekk xaalisu nit ñi fen kase lañ nekkee ci réew mi te loolu dafa war a jeex dafa war a jeex de jeex na waaw dafa war a jeex jàpp xaalis jàmbur yi lekk di fen rek mën naa xar géej yow ndox yow kaas mën ngaa xar géej sa textement la nañ jox kaas ndox bi jox la xar ko diviser ko ñaar c'est simple. am na solo sëñ bi li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex ñu bëggoon xam tey lan ngay tëjee émission bi. waaw di sant sénégalais yëpp di baalu ñëpp àq ci tabaski gi ñu jógee di ñaanal ñëpp fan wu gudd ci tamxarit bu ñu jógee ku ko man nga koy def hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 da ngay njëkkee 50 def 400 yi su tamxarit desee une semaine incha allah ku ko saxoo di def yàlla dana la jàllale maanaam da nga jéggi ci at mi ndax tamxarit fi la ñuy defee examen xool ñi war a des ci at mi ak ñi war a dem ndax mooy feetu jullit yi hasbunallahu wa ni'mal wakil 450 di ko saxoo ci semaine bu mujj ci tamxarit baax na lool dana yokk sa fan istaghfirullah baax na mooy istaghfir rabbakum innahu kaana xafaaran yàlla nee na xeetu jéggalu yëpp istaghfirullah moo ci ëpp doole di ko saxal 12000 bari na nag 12000 moom ñun ñi toogaay bu yàgg ñoo ko mën waaye boo mënul def 12000 defal limu 66 mu jàpp limu allahu macha allah boo koy def insha allah yàlla dana la raxasal li tilimun ci say deret ak ci say ñaawteef ci loo yëgut te dina la jàllale insha allah di wax ne képp ku aajom nar ta faju nag yàlla bu mu ñu seetaan yàlla bu mu ñu dégg yàlla bu mu ñu xam képp ku aajom nar a faju it ubbil nañ la bunt yi jafe-jafe lu wuñ it waaye ku ñu oo jotee ñu it na nga xam ne heure weer de moom même président bu ñu soxla woon sax day toog xaar ñu macha allah. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.